على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يصلي بتسليم عليه بآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي الأمر وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. mbokki juliti mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq tey baal ñëpp àq tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu defal njëggal ci barkeb sëriñ bi. gannaaw loolu noo ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi nu nekk, waaye di leen siyaara bu baax ci weeru màgg wi nga xam ni moom la ñu dëgmal. mu mel ni dañ ci fas yéene andi tomb boo xam ni ana aajowoo ñu bàyyi ko xel bu baax ngir waajale ko, ngir xamee ko ni nga xam ne noonu lañu ko war a defe. muy weer wu màgg di weer wu tedd tey weer wu sell, di weer woo xam ni mooy weeru ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di weer woo xam ni ak màggam akuk teddam akuk sellam tax na jullit ñëpp war koo bàyyi xel. muy sahru ramadana al mubarak, muy weeru koor woo xam ni weer la wu mat a bàyyi xel, ndax ci la xare badar ame woon. alquran ci lañ ko wàcce te loolu rek war naa tax nu bàyyi ko xel bu baax a baax. mu doon weer woo xam ne nag day weer wu màgg te sell, te mu doon weer woo xam ne farata la ci ab julit mu woor weeru koor. farata la ci mukallaf mu nekk muy woor weeru koor bu dee amu ca ngant. waaye bu fekkente ni mukallaf mi da caa bañ a woor ngir lan, ngir ak weddi rek, kooku day ab yéefar lañ koy jàppe, ndax dafa weddi lenn ci ponki lislaam yi. ndax woor weeru koor daa bonk ci ponk yi. kon ki nga xam ni mukallaf la mu weddi loolu ab yéefar lañ koy jàppe. ki nga xam ne nag da koo bàyyi te tay ko rek moo waral mu bako, kooku des na ko jàppe ab saay-saay bu bon, te bu ko tuubul ba faatu mën na ko yóbbee ak dem sawara. kon loolu mukallaf mu ne war na koo bàyyi xel. woor nag balay war mi ngi war ci bu ñu gisee weer. bu ñu gisee weer ci baraxlu muy weeru saxbaan, bu jeexee bu ñu gisee weer moo xam ci ñaar fukki fan ya ak juróom-ñeent lañ ko gis, wala ñu gis ko ca fanweeri fan ya, kon woor day daal di war mukallaf mi. weer nag deesu ko mën a woor mukk lu dul weeru baraxlu daa jeex ba weeru koor dugg nga man koo woor, mu man koo tudde weeru koor. waaye doo sañ jekki ba yàgg rek nga jël yeneen xeeti weer bëgg koo woor, bëgg koo tudde weeru koor. su boobaa loolu du mën a ne. weeru koor faw bala ñu koy mën a woor saxbaan day jeex, ramadaana dugg, ñu door koo woor. ñi xamul saxbaan mooy baraxlu, kon ni ko olof di waxee mooy weeru baraxlu, muy weer wi nga xam ne ci lañu nekk. bu jeexee rek kon weeru koor day daal di dugg, mu war ci jullit bi mu daal di woor comme ni nga xam ne noonu la ko sun borom diglee. gis googu nag ngir ñu woor am na ay wuute. am na luy tax nu mën a woor, am loo xam ni
deesu ca mën a sukkandiku ba woor. bu fekkente ni dafa am jëmm joo xam ne daf koo gis ca menn moom rek moo ko gis nga xam ni wét na ca gisam googee moom bu nu wooree ak bu nu wóorut moom daa war a woor. waaye bu dee nag da koo gis moom ba pare bañ a woor ngir lan bëgg a ànd ak nit ñi rek tax mu bëgg a woor mu bëgg a bañ a woor te moom gis na ko, kon kookee ak kum mën a doon na xam ne fay war na ko te gannaaw fay googee daa war a kaafaara ndax daa tàbbi ci biiru tayef. waaw ndax moom gis na ko kon daa war na woor. waaw donte ni kenn gisu ko waaye moom moo ko gisal boppam ci ak wéetam kon moom woor daf koy daal di war. waaw bokk na ca ba léegi bu dee ñaar ñu maanu ñoo ko gis, benn ñu gis ko ci 2 fukki fan ak juróom-ñeent ci ñaar ñu maanu ñoo xam ne ñëpp xam nañ seenu maanu, su boobaa des na mën a sukkandiku ca ñoom ngir woor weer woowee. waaye mel na ni bu dee ci sunu jamonoy tey jii nga xam ni kenn ku ne gis na jamono ak nim doye waar, moom daanaka dafay aajowoo ñu sukkandiku ca bu ko mbooloo gisee ci mbooloo moo xam ni wérantewuñu ni seen gis gii mënuñoo daje tënke lu mel noonu ci aw kàcc wu mel noonu. kon des na mën a sukkandiku ca mbooloo moom ngir woor weeru koor woowee ca boobaa dafay war. waaw waaye nag mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñuy wori dafay aajowoo kon gis googee day wér. su boobaa bu ñu ko gisee bu dee dañoo war a woor yoon may nañu woor, bu dee dañoo war a woret ñu mën a wori ba ci bu dee tabaski la sax mën nañoo tabaski. waaye borom xam-xamu bidiw yi nag muy borom arminaat yi di calendrier yi loolu moom deesu ci sukkandiku. waaw loolu moom deesu sukkandiku ci seeni wax ci weer. waaw mu ni bu ko am réew gisul te maneen réew gis ko moo xam ni sore nañu, kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor ci gisug réew ma nga xam ni sore nañu ñoom ñu gis ko. waaw loolu menn réew du ko sañ ci moroomam maneen réewam. waa réew sàngam gis nañ ko waaye réew mii dañoom gisuñu ko, kon waa réew sàngam ma ko gis ñoom dañuy woor, waaye waa réew mii nga xam ne ñoom gisuñu ko duñu sañ a woor ngir di sukkandiku ci gisug réew ma ca des. waaw kon loolu deesu ko sañ. waaw waaye réew mi ko gis moom warteef la mooy ñoom ñu woor, day war ñu woor. ndax dañuy wax ne mas naa am weer woo xam ni dañ ko gisul woon ca Hijaas gisuñu ko fa, ñu gis ko ca Yaman. keroog ba nga xamee ni ñëw nañ wax ko Sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu, ban ko waxee mu wax ni bokkunu benn gox ñoom. kon réew ma nga xam ne ñoom gis nañ ko danañ mën a woor, waaye réew ma nga xam ne gisuñu ko ñoom duñu sañ a woor ci kaw gisug réew ma ca des. bu fekkee ne nag dañ ko gisul ci seenu bu jëkk ci baraxlu, moom la ñuy wax 2 fukki fan ak juróom-ñeent. bu fekkee dañ ko caa gisul ci seenu bu jëkk ba ñu dem ba bëccëg ñu xam ni ñu gis ko nag xam ne weer wi kat feeñoon na, kon war nañoo jàppal la ca des. waaw kon war nañoo jàppal la ca des ca xam ni kat kon dañoo war a wori. bu dee tam dañoo war a woor war na noo jàpp kon ñu daal di xam ni dañoo war a woor la ca des bis ba dañ ko war a woor, te war nañoo tam ñu fay ko ba liggéey bis boobee dañ koy fay. bu dee korite la tam war nañoo wori ba ci bu dee tabaski sax kon dañoo war a tabaski. waaw jotul mën nañoo julli bu fekkente ni nag tisbaar jotut mën nañoo julli dem julli ji julli it googu fii tisbaar jotul danañ ko mën a julli. waaye nag bu tisbaar jotee moom deesu ko julliti faat na, waaye deesu ko fay julli googu deesu ko fay ndax julli sunna la.
mu ni koor nag la ca jëkk moo di yéene moo jëkk ci koor, mooy ponk bi jiitu ci koor. yéene jooju nag boo ko defut moom sa koor du baax. ca dañuy wax ne ba ci jëpp jëf ju mën a doon ma nga aje ca yéene ja, innamal ahmalu binniyati wa innama li kulli hamrin ma nawaa. kon jëf yépp ma nga aju ca yéene ja. kon koor la ca jiitu mooy yéene nag manees na ko wax ci am xel lañ koy wax, fas na maa yéene woor faratay weer wi ngir yàlla, ak bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi booloo gannaaw fajar muy jaxasoo ci diggante góor ak jigéen. loolu danga koy bàyyi nga tàbbi kon ci biir koor. yéene nag cim xel lañ koy wax, waaye bu dee ci ngirum Malik dañuy wax ni manees na ko yéene ca bis bu njëkk ba, ca guddi gu njëkk ga rek manees na ci yéene mboolem weer wépp. waaye am na ci yeneen ngir yoo xam ne dañuy wax ni dangaa war bis bu nekk nga yeesal yéene. waaye bu dee ci ngirum Malik moom dañuy wax ni man ngaa yéene lépp ca guddi gu njëkk ga, boo ci amatut ngant rek du jar nga yéene waat. waaw yéene nag ci sam xel nga koy wax fas naa yéene. waaw kon yooyu nag ku ci def lenn te tay ko kon day war na koo fay, waaye terewut war na koo fay. waaw bu ko tayee nag da koy fay ba pare boole ko kafaar rek, waaye bu fekkee tëyu ko moom ma xam ne war naa fay. waaw war na koo fay. waaw moo xam juum lekk la wala juum naan, yooyu moom danga koy fay. waaye bu dee nag yaa ko tay ba juum lekk wala nga tay ko ba juum naan, da nga xam ni loolu danga koy fay, waaye da ngay kafaara. mu mel ni kafaara nag bari waana ñoo xam ni dañ koy dégg sax mën nañ koo bañ a xam, wala ñu jàpp ni daal am na ñoo xam ne dañ naan duma leblanteeg yàlla ak ya caaju, muy ameele bor war a fay ak wala ngay def yoo xam ni yëf yoo xam ni da ngay gis sa dem fenn rek gis ñuy def dara nga daal di cay àndaale. waaw ca fekk na woor daa nekk loo xam ne da ngaa war a wooral sa mboolem say cër, waaye du ceegi nag bañ a lekk bañ a naan rek. da ngaa war a sàmm gët yi ci li ngay gis ba ci noppi li ngay dégg, tànk yeeg caaju, waaye woor ba pare yone nga nekk ca caaxaan ya, yaa nga ca bëre ba, yaa nga ca foma, yaa nga ca jotaayub jigéen ña yu ñàkk solo ya. loolu bokkul ci koor. ku woor daa war a moyu yu mel noonu. ki nga xam ne nag dafa dog ci ak tayeef wala mu lekk ci ak tayeef wala mu naan noonu ci ak tayeef, kooku day fay ba pare kafaara. kafaara nag yetti xeet la. benn, nga leel juróom benn fukki miskin ku ci ne genn wàll àndaari dugub. waaw kenn ku ci ne genn wàlli àndaari dugub. waaw juróom benn fukk. waaw bu dee ci baatub tubaab 60 personnes xanaa lay doon bu ma juumut. kon loolu nga war a def mooy taxawaayub kafaara boobu ci naan gi nga naan ngiruk tayeef wala lekk gi nga lekk ngiruk tayeef, wala nga goreel ab jaam bu la lew bu dee ab jullit. waaw loolu ci la bokk. wala nga woor ñaari weer yu toftaloo, ñaari weer yoo xam danga koy woor ñu toftaloo, ca weer wu ci nekk boo ci juumee ba bàyyi benn bés rek danga koy commencé waat. mu mel ni léegi kafaara yooyu nag mooy yi nga xam ni nit ki juum na ko ci kooram wala mu def ko ngiruk tayeefam. bu dee da koo def ngiruk tayeefam, kafaara yooyu def ciy war, ca boobaa daf ko war mu def ko. waaw ca saa boo xamee ne mi ngi woor ñaari weer yooyu nga xam ni dañoo war a toftalo, bu ci juumee benn rek daf koy commencé waat. wala mu goreel ab jaam wala mu natt juróom benn fukki miskin ñoo xam ni da leen di jox kenn ku ci nekk genn waale àndaari dugub mooy pepp. kon mu mel ni ab jullit bu fekkente ni woor war na ko ci amul benn ngant bu ko tee woor, kooku ba léegi dañuy jàpp ni day dox ci kaw tayeef rek. kon kooku ba léegi daa war a fay. mi ngi war nag moom woor ci nit ki nga xam ne dafa ànd akum xelam,
koor bu ñuy wax ki nga xam ni kooku la wërut daf caa bokk ci jëmm ji nga xam ni dafa àndul akum xelam. Ki amutum xel kenn jàppewu ko woor, kooku bu wóorul itam des ku ko jàppee. ak ki nga xam ni dafa amut ak wér, kooku mën naa bañ a woor waaye bu wéree daf ko war a fay. kooku nag bu ñu koy wax mooy ki nga xam ni ku ñu togg jëf la moo tax ñuy wax, waaye tu tànk bi taxu ñuy wax, mooy mukallaf mi nga xam ne woor war na ko. kooku bu fekkente ni dafa feebar boo xam ni mën na caa ragal ak mu yokk feebaram, kooku yoon may na ko mën naa dog, waaye saa bu wéree daa war a fay. waaw daa war a fay, mooy ki nga xam dañ ko togg jëf. ak ki nga xam ni tukkiwul tukki boo xam ni génn na ci lu mat ci wàllu mbirum lu mat a wàññi julli. bu fekkee kooku génnut lu mel noonu, ndax dañuy wax ni booy tukki di génn boo xam ni mën naa tolloog wàññi julli, su boobaa mën nañ koo may mu bañ a woor ngir génnam googu. waaw kooku tam manees na koo may mu bañ a woor, waaye bu ëllëgee da koy fay. ak jigéen ji nga xam ni dafa gis régal wala dereti mbërëg, waaw mooy dereti mbërëg wala dereti wasin, jigéen joojoot du woor, waaye na ko xam bis yooyee mu jàpp ko te mu xam ni daa war a fay bis yooyee bu ëllëgitee daa war a fay koor ya. waaw ak ki nga xam ni nag moom daa wopputa woppam joojee wérantewul ni mën na koo jural sax faatu bu ca wooree, kooku moom mu dog day doon lu war. waaw moom dog kooram day war. waaw dog kooram dafay doon lu war, su ëllëgitee bu wéree nag mu fay. waaw bu ko yeexee fay, ki nga xam ne dafa ameele nag bis yi nga xam ne daf koo war a fay, mu yeex koo fay ba waxtu koor wa dellu siwaat, muy weeru koor wi dellu siwaat, te dara wëralu ko ludul ak sàgganteem képp, kooku nag kon bu weer wi jàllee daa war a fay, waaye saa buy fay bis bu ne dana joxe genn wàllu àndaari dugub. kooku noonu la ko war a fayee. ki nga xam ne daa war a na fay ci biir weer wi, muy sàggan ba waneen weeru koor fekk ko ca, kooku dana ko war bu weeru koor wi ñëwee bu jàllee rek daa war a fay bis yooyee nga xam ne moom la ameele woon daaw, te bu koy fay bis bu nekk dafa war a joxe genn wàlli àndaari dugub. loolu mooy war ci moom. ak ki nga xam ni dafay nàmpal doom ca ragal na ni kat mën na caa lor doomam ji muy nàmpal ngir bu wooree, kookoot ba léegi mayes na ko, mën naa dog, waaye na bàyyi xel ni dana ko fay te da koy war. waaw te saa buy fay itam dana joxe genn wàlli àndaar moom tamit bis bu ne. waaw nga xam ni kon ki nga xam ni lay nàmpal te ragal maanaam ni bu ci wooree mën naa jural doom ji ak loraange ci mu ñàkk am soow wala ya ci aju, dana ko fay te dana joxe genn wàlli àndaari pepp bis bu ne. waaye bu mu jàpp ni rek day fay noonu rek, déedéet, daa war a fay ba pare te daa war a joxe loolu. waaw kooku loolu moo koy war. kooku moo ki nga xam ne daa ameele woon bor daaw fayu ko ba ju ren de fekk ko ci ba ren jàll, kooku buy fay moom it noonu la war def, daa war a joxe genn wàlli àndaar moom it saa buy fay bisi daaw ya daa war a joxe genn wàlli àndaar. moo kii nàmpal ñooyam noonu lañu war a fayee ñoom tamit. ki nga xam ne nag dafa ëmb te ragal na itam ëmbam boobu mën na caa am lor, kon war na ko, mayes na ko mu dog, waaye da koy fay moom ba léegi da koy fay rek. waaw moom day fay rek waaye du ca nattante dara. waaw moom dafa ragaloon ni ëmbam bi kat bu ci wooree mën naa jural li mu ëmb jafeñ-jafeñ, moo tax mu dog. kon bu jàllee ba yàlla may ko jàmmam dana war mu daal di fay moom bis yooyee, waaye du ci nattante dara. mag mi nga xam ne dafa màggat ba attanatul koor, waaw nga xam ni moom su wooree mën na ko jural jafe-jafe,
kooku mayes na ko, sañ na koo bàyyi, sañ naa bàyyi, waaye day joxe genn waale àndaar moom tamit bis bu ne. kooku mag moomu loolu mooy wooram, dem na ba ëttanatul koor gi ngirum mageem, ca bu wooree mën na koo indil jafe-jafe, kooku bis bu ne day bàyyi koor gi, bis bu ne mu joxe genn waale àndaar bis bu ne. waaw yéeney koor nag sañees na koo def benn yoon ca nañ ko waxe woon rek ci guddi gi jëkk, sañees na caa yéene weer wépp. waaw sañees naa tam di yéene bis bu nekk chaque jour nga yéene. waaw kon looloot am na ngir yoo xam ne loolu lañ wax, waaye bu dee ngirum Malik moom day wax ni sañees naa yéene lépp ca guddi gu jëkk ga. boo ci amul ngant rek du jar nga yéene waat, waaye boo ci amee ngant nag moom saa boo demee ba war a wooraat dafay aajowoo nga yéene waat. mu ni am wàccu akum galaxndiku lu ca génn ca boroom te boroom tëyu ko, bu dee bi muy génn dafa wàccu wala mu doon galaxndiku, loolu nee na mu génn te boroom tëyu ko, kon dana aajowoo dana ko fay, kooku da koy fay. waaw ki nga xam ni dara da caa génn ca boroom tëyu ko ba mu delluwaat ci biir, kooku day yàq koor googu, waaye nag day fay, ndax bi muy génn kat tëyu ko moo waral dana fay, waaye nag du ca kaafaara wala mu cay def dara, déedéet. waaw ndax bi muy génn tëyu ko. waaye bu dee nag gàllax ndiku googee da koo tay ba mu jàll, wala mu doonoon am wàcc moo xam ne daa génn ba pare mu delloowaat ko ci tayeefam, kon nag day fay, waaye dana ko warit mu kafaara. kon nga xam ne ba léegi lépp rek mi ngi aju ci tayeef gi. nit ki li muy def rek bu ko tayee rek kooku day fay ba pare kafaara, waaye bu ko tëyut moom fay da ko cay war, fay rek ko cay war. bu dee nag daa génn wàccu mi daa génn ci gémmiñ gi ba romb bëli gi te mu mën koo yàbbi, bu ko yàbbee te dara demut, kon loolu moom du yàq koor ga. waaw bu ko yàbbee ca dara delluwaatut du yàq koor ga, waaye nag bu dee yëbbiwu ko ba mu delluwaat, kon kooku moom fay da koy war. waaw waaye bu dee moom bi mu gàllee wala bi mu wàccoo daa yàbbi ba mu set waaye delloowut dara, kon loolu du yàq koor gi. waaye bi nga xamee ne daa wàccu mu delloo ko ba yëg ni delloo na ko, kooku day yàq koor gi, da koy fay. waaw waaye nag fay googu moom du ànd ak kafaara, waaye nag bu ko tayee kon moom fay ga day ànd ak kafaara. mu ne am galax ndiku akum sarax ndiku, ba léegi muy ngay sarax ndiku mooy mu jaar ci say bakkan, moom itam mu jàll ci say bakkan ba agsi ci sa boliga, muy ci sa baat fii, boo ko wannee rek dana yàq koor ga. waaw boo ko wannee da yàq koor ga. waaw moo waral ñuy wax ni boo wooree galax ndiku bi ak sarax ndiku bi da nga koy sarax ndiku bu dee moom da ngay fóon ndànk rek, bu dee galax ndikoot nga yamale ko. waaw jër ndox ma di bari di xoojal fu ne mel ni ku nara naan, loolu moom day aw ci fàddu bëgg a rax la neen. waaw waaye su dee da ngaa woor yooyu yëpp day aajowoo ngay sàmmonteeg moom ba bu dee sarax ndiku nga di ko bàyyi xel, galax ndiku même noonu, yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel, ndax dafa am ay sew-sew yoo xam ne nit ki mën nay woor te bu ko bàyyiwul xel mën naa yàq kooram te du ko yëg. waaw te bu demee ba mu yàq kooram te bàyyiwu ci xel, bu boobaa war na koo fay, te bu ko fayut itam bis booba bis bu mu war a na fay la. wàllu mbirum tayeef nag moom dañuy wax ni lépp loo def ci kaw tayeef moom da ngay ànd ak fay gu ànd ak kafaara rek, ndax loo tay la. lu mel ne ay lor nag ak i larax dañuy wax ni bu baree lool nga yàbbi ko moo gën, waaye boo ko waneet yàqut koor. waaye boo ko yàbbee nag moo gën, ndax moo gën a silwisi sax nag, ndax boo wóorul defoo dara gi caaju sax xanaa
yenn xeeti lor yee kii bu la dikkalee yàbbi gi moo gën a rafet daal te moo gën a siluise waaye dañuy wax ne nag boo ko wanneet du yàq koor loolu du yàq koor waaw ak lu mu bari bari nag mu ni bokk na ci yi nga xam ne nag dañ ko sib ci koor lu ñu sib nag foo ko fekk araamul de mais ñàkk gee def moo gën boo ko bañee def moo gën comme li nga xam ne danaa la ngëneel lii kat ngëneel la nga def ko tiyaaba jooju mu yokk moo gën nga bañ koo def ndax boo ko defut du yokku waaw waaye boo ko ca defeet loolu baax na ca moo comme lu ñu sib nag noonu la demee lu ñu sib nga bañ koo def moo gën waaw waaye nag du ceegi nag dafa araam déedéet dañ koo sib rek ba tax lu ñu sib bokk na ca góor gu woor ba pare di ne fi ay jigéen góor goo xam dafay woor ba pare ne ca jotaayu jigéen ña di taxawaalu toogandoog jigéen ñi xàll-xàlli ya ca yu kenn xamut mel ni ku wóoratul daal am na ñu koy tudde sax léegi ay dàqub jant ak yu kenn xamut waaw dàqi koor ak dàqub jant koor moom naa jàpp ne koy dàq sax xanaa aman na yeneen fànn yoo ko war a mën a dàqe yu dul ay àndandoo dem fenn nekk ci jotaayu jigéen werante ya ca des waaw yooyu bokkul ci li gën loolu dañ koo sib te noonu ñu ko sibee ci góor it même jigéen noonu la fa demee jigéen gi woor sib nañ ko muy dem ci jotaay yu góor ya moom it di bëreeg ñoom ak di xàll-xàlli mel ni ku nekkatu ci koor bu dee luñ ci doon maye daal weesuwut góor goo xam ne dafay jàngal jigéen ja dana sañ a dem ci daara ja ngir jàngi waaw wala jigéen joo xam ni dafay jàng góor ga di ko jàngal mooy loolu rek lañ ci sañ a may waaye jigéen gu jóg dem ci jotaay góor ngir weranteegi ci aju wala góor gu jóg dem ci jotaay jigéen ngir weranteegi aju loolu moom bokkul ci li nga xam ne lu ñu sopp la loolu dañ ko sib moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la waaw ak di waxi caaxaan ak waxi larax mooy wax yu amul njariñ rek waaw wax yu amul njariñ waaw saa yi nangam nekk ci yoo xam ne daal mën ngaa topp sax WhatsApp ak yi ca aju yi nga xam ne xew na tey di jël temps yu baree nga xam ni temps ba nga ciy jël sax boo ko dugaleen ci ay jukki alxuraan man nga faa jàngi jukki yu bari wala nga dugal ko ci njàngum xasida wala salaatu ala nabi waaw ngir yokku lan jaamu yàlla yi waaw ngir dundal ko waxtu yi ci lu am njariñ moo ëpp sens toog yeeg werante yeeg nekk ci yoo xam ni amul sens ay li nga xam ne xewal nañ ko ay daje lii doog ya ca aju yooyu yëpp amul njariñ waaw donte ne du luy yàq koor waaye amul njariñ ci nit ki rawat na jullit bi war naa moyandiku di nekk ci dara loo xam ne amul njariñ rawatina nag weer woo xam ni lenn loo ci def moom tubaarkàlla ca payor ga dafay yaatu lool weer woo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ne maa koy fayal sama bopp loolu rek war naa tax nit ki su wooree mu bàyyi xel bu baax a baax ci yu mel noonu di moyandiku lépp loo xam ni béréb bi caaxaan la wala yu amul njariñ mu teg ko fexe ba lépp lu muy nekk rek mu xam ni njariñ la ci sàkku ca gis na ni lii war na ko mën a am may ñi am njariñ war naa mën a am njariñ ak lu mel ni di galaxndiku wala saraxndiku bu sori loolu dañ koo sib ba léegi dañ koo sib waaw sib nag niñ ko waxee woon rek aramut de waaye gënut boo ko mënee bàyyi moo gën waaw kon loolu lu ñu sib la ak lu mel ni lii xew tey sex lu am cafka rek moo xam doon togg doon ko musantoog ay defar ay bisaab ak yooyu di ñam ak yee ci aju yooyu yëpp yu nu sib la waaw boo ko mënee bàyyi moo gën boo gisee ku la ko mën a ñamal xale bu wóorut nga jox ko bu dee loo bëgg a xam saf na wala safut moo gën waaw boo demee nag ba nga xam ni moom amoo sax nag kenn ku la mën a wutu moom ca lii jort nga ni mënu cee ñàkk lu nu sib la waaye araamut manees na ko caa bàyyi xel loolu du ca yàq dara waaw ak mus lu mel ni cin mooy togg di ko ñam ak yee ci aju rek waaw bokk na ci yun sibiyaat ba léegi muy mel ni lu bari nelaw léegi dafa am ñoo xam sax léegi dafay mel ni dañuy jël bëccëg gi di ko xaw a jënde guddi gi di guddil guddi gi ba mu guddi lool ngir lan gën a mën a nelaw bëccëg gi loolu dañ ko sib waxuñu woor di nelaw aramut sax waaye nag sibees na moom bëgg a nelaw bis bépp loolu day mel ni daanaka kon wóoratoo ba tax na nit ki bu wooree nag daa war di fexe maanaam
muy dundal guddi yi di dundal bëccëg yi ca bañ koo dundale nag ci nelawi kese waaw loolu moom bokk na ci lu ñu sib waaw ak laal lu mel ni lat kolañ bu foor wala muy suuroo cuuraay ak ya caaju yooyu dañu koo sib waaw doonte ne du luy yàq koor waaye sibees na ko te li nga xam ne sibees na ko bàyyi gi mooy li gën waaw bàyyi gi mooy li gën waaw loolu dañ koo sib lu mel ni xëdd nag moom ñu ci bari faratalatuñ ko ñu bari joxatuñ ko yëpp doonte ne du farata waaye sunna la ci sunna nag lu am solo la waaw sunna lu am solo la xëdd ñu bari dañoo jàpp ni moom mooy yeewu lekk déedéet du kisoo loolu xool waxtu wi nga xam ne warees na ko xëdd lu jiitu fajar nga jóg mos donte ne ñaari doomi tàndarma wala ñett guux sa guuxam ndox loolu sunna la ngir dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ndax loolu dafa bokk ci sunna yi koor waaw bokk na ca ba léegi ci sunnay koor muy yéex a xëdd ak gaaw a dog kooku nga xam nag moom du jaare ci xëdd kooku moo xam nga du kon du am sunnas xëdd ndax yéex a xëdd lañ wax nga xam ni da ngay xëdd teg ci tuuti rek waxtu wi jot nga def yi nga war a def daal di ne jàpp bu yàgg daal di même bi nga koy xëdd rek da ngay noppi rek jàpp sa koor daal di wéyale teg ci tuuti jàng li ngay jàng julli aju cee ca des loolu dafa bokk ci sunna yi ci sunna nag lu am solo la waaw lu am solo la waaw ak gaaw a dog mooy bu jant soo bu dog jotee rek dogal te bu fi nekk mukk di jaay ngóora ay man damaa ñeme koor déedéet jëru ko affaire bi jërul jaay ngóora googu matu ko ci bu waxtu wi jotee rek dogal waaw loolu lañ ci santaane ndaxte ay gaaw a dog googu ci waxtu wi sunna la ci sunna moom waxtu wu ne bu ko xeeb lu mu ndaw balaas fi ne lu mu ndaw kii peese cof bu ndaw a ndaw mooy daaneel waaye mën naa mànkal ba tax na kon sunna soosu nag day fedd li day gën a diisal rek waaw kon bu dog jotee dogal waaw ak nga wattu saw làmmañ ak say cër waaw ci lépp loo xam ne si dëppoowut ak lu am solo dëppoowut ak diine rek da nga ko war a wattu saw làmmañ waxtu wu ne ngay fexe di ci wax lu ci am njariñ di fexe di ci cër yi di ci def lu am njariñ bokk na caat ci sunna yooyu ba léegi ak di doge lu leew waaye nekk fii ba dog jot nga dem sàcc doge doonte ne dog gi day am mais sàcc gi moom dafa aram waaw kon dafay bokk ci sunna yi nag nga doge lu leew loolu sunna la waaw nga xam ne loolu sëñ bi taarkalla sunna la soo xam ni muy nga doge lu leew boo ko mënee ak tàndarma loolu lu ñu sopp ci dog la waaw ak tamru muy tàndarma doge tàndarma lu am solo ci koor la waaw toog teg ca nag ak dundal weer wépp ci ay jaamu yàlla ak baril saraxe ci weeru koor loolu dafa am solo ndax koor li tax mu am solo lenn loo ci def rek dañ la koy ful ay fuli la waaw moom comme noonu ko suñu borom waxee rek maa koy fayal sama bopp loolu rek war naa tax jullit bi waxtu wu nekk mu di ko bàyyi xel kon koor dafay mel ni xam naa dañuy tënk foofu ba baneen yoon rek incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci baneen tomb mën a wéyale waxtu wi ci yeneen jamono ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysir te may nu weer wi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy sahru ramadan al mubarak yàlla nañ ci sunu borom subhanahu wa taala yóbbu ci jàmm defal nu tawfiq defal nu wér nu man koo matale comme ni ko sunu borom bëggee te defal nu ci tawfiq ju ànd ak taysir te defal ko mboolem jullit noo ngi ziar ñëpp tey baalu ak ñëpp tey baal ñëpp ak tey dogal ngant mboolem kuy dégg sunu kàddu tey ñaan sunu borom defal nu tawfiq ak taysir wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ala almustafa annabi ma al ali wal ashabi mimman nafa alxibba yusalli bi taslimin alayhi bi ali